الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما kon mi ngi tollon ci di jàngale maana ngëneeli julli ci téere bi nga xam mooy aljawharun nafis waxut dana nga lim aydan ba tey adduha a ñaan ba'da tashahudin ci gannaaw taaya thaanin judi ñaareel unilta yàlla na amaleef la rusdan ak njub bokk na ci ngëneeli julli yi taaya ju mujj ja mooy taaya ñaareel ja boo taayaa ba taaya ja jeex waaw bala ngaa sëlmal nga ñaan la nga bëgg a ñaan boo ko mënee nag ci langue arabe moom moo gën boo ko mënul nag nga doog koo def ci beneen langue ba nga mën ñaan goo gii ngëneel la bokk na ci ngëneeli julli ngëneel nag loo xam ne moom boo ko defee lu ñu sopp la rek waaye ñàkk kaa def it du tax la ngay def yàqu nag mu ne wayakoonu dana nekk wala nga ne sax wala ziyaadati du'a yi ngir dollik ñaan nga yakoonu dana nekk att wala di gën a gudd min awalin ci aji njëkk yaa fatin yow aji xellu ji waaw maanaam dafa bokk sax ci ngëneele mooy taay ju mujj moom daa war a gën a gudd taay ju njëkk waaw taay ñaareel ji moo war a gën a gudd taay ju njëkk ja waaw waaye bokk na ci li koy waral ñaan googi te ñaan xam nga amul ca taay ju njëkk ja ak salaatu ala nabi googu la salaatu ibrahima ya boobu ngay def ci taay ju mujj te gis nga ne moom it amul ca taay ju njëkk ja te amul ca taay ju njëkk ja waaw kon moo tax taay ju njëkk ja da ngay gis ne taay ju mujj ji moo koy gën a yàgg moo koy gën a gudd wa faddalu gënal nañ te yaamu na ndeyjooru inda salaami fa sëlmal ba waaw bokk na ci ngëneeli julli ba wax asalaamaaleykum jëmmi salaamaaleykum moom farata la loolu waxoon na la ko waaye nga wëlbatiku sa côté ndeyjoor maanaam nga geesu côté ndeyjoor bi waaw kon ñun ni ñuy wax asalaamaaleykum rek nga xam da ngay mel ne kuy xool sa ku la féete droite waaw loola ngëneel la wëlbatiku googu nga wëlbatiku sa côté ndeyjoor du sa jëmm jee wëlbatiku sax waaye sa kanam sa bopp bi nga wëlbati sa côté ndeyjoor ba koo xam ne ma nga woon ci sa wetu ndeyjoor day gis sab lex moom ku nekkoon sa gannaaw loola moom mooy ngëneel tahriiku na ak sunu yëngal sa baabatan ab sànnikaay tammat mat na tamaamun ak mat boo defee kon bokk na ci ngëneel yi booy taaya ngay yëngal sa baaraamu sànnikaay mooy baaraam bii ngay joxañe baaraam boobu yëngal ga nga koy yëngal xëy na sax moo tax ñu tudde ko sab baaba mooy ŋàññikat ni booy wax ju tàng wala booy joxañ kenn di wax ak moom wax ji kii baaraam boobu da ngay gis ne moom ngay joxal ni waaw xëy na moo tax ñu tudde ko sab baaba waaw sab bu mooy ŋàññi wa karihoo sib nañ wuqoo fanaa sunu taxaw bi rijlin ci ab tànk waaxidatin bu di benn fii xayri toolil feele ci dulu yàggaayu jëf ja waaw maanaam di julli di taxaw ci benn tànk loolu luñ sib la kon pare na ca ngëneele mi ngi ñëw ci yi nga xam ne makruhaat la lu ñu sib la waaw bokk na ca ya nga xam ne dañ koo sib ci julli ngay julli di taxawee benn tànk booy julli da ngay taxaw ñaari tànk taxaw bu dëgër waaw kon ngay julli taxaw benn tànk wala sax yow teg nga ñaar tànk yëpp waaye daanaka benn ba rek moo tege ba ci des moom da nga koo conglangal noonu rek loolu la ñu tere da ngay dij ñaari tànk yëpp ñu taxaw lu may ne nag jëf ja moo yàgg maanaam naafila la mu yàgg wala julli ga yàgg waaw ba tax ngay taxawee benn tànk wala ngay sukkandiku ci benn tànk boo moom daroora la ngànt la amul problème wa karihoo sib nañ iqtira nuna wala iqtira nana sunub lënkale wa karihoo sib nañ iqtira nana sunub lënkale rëji lay ni ñaar tànk waaw kebale ñaar tànk yi wala lënkale leen loolu ba tey dañ ko sib bu dee ci góor dañoo sib nga di ko lënkale wala nga di ko kebale waaw lënkale moom ba ci kii sax jigéen sax maanaam mën na koo kebale ñu sësoo waaye lënkale ko moom jël bee roof ci bee moom loolu moom luñ sib la wal jaxala ak def fil fami ci gimiñ ka dirhamay ni lu mel ni ki ñaari dërëm
aw dirhamin wala benn dërëm aw xayrihi wala lu dul moom di julli def ci sa gimiñ xaalis moo xam ab dërëm la wala ñaar dërëm la wala 100 francs wala lu mën di doon xaalis rek ci gàttal wala laneen lu bokkut ak xaalis te nekkul lu ñuy lekk nekkul lu ñuy naan loola luñ siba sib la waaw waaye nag bu dee ne dafa nekk lu ñuy lekk wala lu ñuy naan te mu jàll kon dañu jàpp ne da ngaa lekk wala da ngaa naan boo ko tayee julli nga yàqu loolu moom mat naa bàyyi waaye def laneen nag loo xam ne moom lu mel ni caabi wala nga sex ab bul wala yu demee noonu comme noonu xale yi def rek waaw yooyu moom luñ siba sib la wal iltifaatu ak gestu moom nag mën na wal iltifaati ak gestu ndax xëy na bu dee da nga koo ataf nag wal jaxla moom wal iltifaatu ak gestu wal iltifaata laa bëgg a wax ak gestu ndax wuquufa wa karihu sib nañ wuquufa waaw dafay nekk mafoolun bihi iqtiraana ba tey dafa ne wal jaxla ñu ataf ko ci iqtiraana kon wal iltifaata moom it dañ koy ataf ci wal jaxla wala iqtiraana ba tey waaw wal iltifaata ak gestu waaw gestu jubluwut gestu wëlbati ko wane gannaaw kooku idbaar la kooku moom day yàqu julli dana ko wax ca baabu sahwi waaw waaye bët xool sa côté ndeyjoor wala càmmoñ yooyu lañuy sib waaw wala di julli di teen dañ ko sib am na ñoo xam ne booy julli ku leen romb ñu xool classe bi boo leen rombee gauche ñoo daan ku romb droite danañ ko xool wa hakaza ni loolu luñ sib la wa hakaza ni nii la taxmiidu aynin gëmm bët fi salaat ci julli illa li uzrin dara ngir ngànt misla rihin kem ngelaw aw xaraamin wala lu xaraam boo boobaa fa innahu naka moom xëy na isin ci waxtu woowee yuraamu def na ko sàkku minhu ci moom bokk na ci li nga xam ne dañ koo sib di julli di gëmm loolu dañ koo sib waaw te gëmm nga fekk du nelaw sax nag waaye bu doon da ngay nelaw moom dees na xool ndax nelaw yo diis na am diisut bu dee diis na moom waxuma la julli ko yàqu waaye jàpp mu yàqu lañ koy wax kon bu dee da ngaa gëmm noonu rek nga xam ne yaa bëgg a gëmm di gëmm loolu luñ siba sib la dañuy bëgg booy julli ngay xipp di xoole waaye lu may ne ngànte ko waral nag lu mel ni ngelaw li moo bëri wala poussière dafay am wala mën ngaa fi ngay jullee aw yoon la te mën ngaa gis lu xaraam wala yu demee noonu daal bu boobaa moom nee nag kenn duut ko sib wa karihoo sib nañ xaw xalatan wax laa hawla wala quwwata illa billahi alil azim wa basmalatan ak bismillahi rahmani rahim fil fardi ci farata waaw laa fin nafli waxuma ci naafila nag mislal hasbalati kem ahus billahi mina shaytan rajim waaw ñu wax xaw xala wala basmala wala hasbala loolu sib nañ ko ci naafila sib nañ ko ci julli farata ngay julli suba wala tisbaar wala takkusaan wala timis wala gee nga wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wala bismillaahi rahmaani rahiim wala laa hawla wala quwwata illaa billaah wala ay hasbunallaahu wa ni'mal wakiil hasbala yooyu yëpp dañ koo sib ci farata nag kon waaw waaye bu dee ci naafila moom nee na kenn sibu ko naafila moom mën ngaa wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim daal koy ubbee amul benn problème waaye bu dee ci farata moom da ngay ñëw rek daal di commencé fatiha wa kullu ma ak lépp loo xam ne ba tey nga bàyyi xel na gannaaw ba daa xool wa karihu aw xalatan wa basmalatan nga xam ne maanaam da ko nasaboon mënoon na caa ataf kii rek wa kullama defee ñu ataf ko ca xaw xalaat yu demee noona mu amee maanaam wa karihoo sib nañ wa karihoo sib nañ kullama téere yu mujj yi moom daa mel ne xaw naa bëri ay defaraat daal waaw waxuma sax ne li may wax noonu la waaye mën naa am muy noonu dégg nga bu ko defee wa kullama ak lépp loo xam ne yu wasi su dana jax-jaxee as sax sa jëmm ja la daa solaati yi fa ak julleem fa saaka loolee makruhun lu ñu sib la ba daal feeñ na waaw kon daal lépp loo xam ne mën naa yàq sam xel ci biir julli gi waaw mën na laa jiixi jaaxaa mën na laa yóbbu sam xel loolu luñ siba sib la luñ ci biir dàll bi luñ siba sib la
fii jaybihi moo xam loola dafa nekk ci poosam aw zahrihi wala mu nekk ci gannaawam aw fii amaamihi wala fi aw fii amaamihi wala ci kanam aw jambihi wala ak wetam kama nassa ni ko yaxale bihi ci ma alimaamu imaam ba waaw Laxdari yi mën naa am la ci jublu ndax tudd na ko moo xam loolee mën a yàq sam xel da nga ko def ci sa poos muy sone wala muy keleng-lengi wala lu muy yëngatu wala nga def ko ci sa gannaaw wala ci sa kanam wala ci sa wet fu mu mën di nekk daal te mën a yàq sam xel bu boobaa loolu sib nañ ko waaw mën nga julli yor caabi yoo xam ne caabi waaw tëj say magasin rek yooyu dem noonu yor say caabi muy keleng-lengi booy wala weccet dégg nga wala téléphone wala yu demee noonu téléphone moom rawatina sax nag moom parce que kooku moom ak soneem maanaam li ci ëpp rek kuy woote la te loolu moom mën naa yàq kii mat nay bàyyi xel wa karihoo sib nañ alfikra xalaat la daa salaati fa julli ga la das salaati fa julli ga fi kulli amrin ci mépp mbir aatin muy aji dikk dun yaw yen di ko ci àddina xalaat di julli di xalaat ci mbiru yi àddina loolu luñ siba sib la waaw dañu bëgg moom booy julli moom ñu xalaat ci mbirum yàlla ak àllaaxira ak seen mujj yu demee noonu waaye julli di lijjanti problème yi àddina yi ci sa biir julli gi loolu moom nee na luñ siba sib la bu dee ca mu tasaw yi xoone sax dañ naan la moom julli wu yow dangay foog fa kulluma lépp loo xam ne waaw yus xilu dana soxlaal anil xusooxi walis ragal yàlla la daa ijtarim na nga ko moytandiku la daa salaati ko fas ak julli yaara julli yow waay bu la neexit nga ne faj tanit na nga moytandiku kullama gis nga ko bu ko defee muy mafoonu bi faj tanit na nga moytandiku kullama lépp loo xam ne yus xilu dana soxlaal anil xusooxi walis ragal yàlla waaw la daa salaati ko fas ak julli yaara julli yow waay lépp loo xam ne daal ci loolu mooy tënk bu mat bi waaw man laa yàqal sam xel ba doo am xusuun bi war ragal yàlla gi war teewlu gi war lépp lu mel noonu rek ah day laaj nag nga sori ko day laaj nga moytandiku ko kon incha allah foofu lañ ci yam bu ñëwaatee nag dugg ci baabu alxusuun boobu muy wax nag fi salaati ndax moom ni ko Laxdari tegalee rek noonu la koy tegalee incha allah kon lépp lu ci jub ci borom bi la ñu koy sax lépp lu ci dem ñu ko jégal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.